asalaamaaleykum dal leen ak jàmm li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi dañu koy door ak Sud Quotidien bi ñuy waxtaane jàngoro bi nga xam ne mooy Covid-19 mu ñuy xamal ne Macky bàyyi na ndongo yi ci biir kër yi sori leen l'école yi jàppale daara yi bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication ndongo yi nekk ci école yi ndawaan yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ju mag ji seen vacances yi ñu leen mayoon dañu ko yokk loolu yépp ngir Covid-19 dañoo waroon dooraat njàng mi ci juróom-benni fan ci weeru avril bi ñu nekk wante dañ ko dàq ba ñeenti fan ci weeru mai bi ñu jëm bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nekkee ci avenue Bourguiba njiitu réew mi moo dogal loolu lee ci conseil des ministres bi nga xam ne moom lañ doon amal démb wante li ci yees nag mooy dañ ko doon def ak visioconférence kenn dajaloowul ci salle conseil des ministres ba ku nekk fa nga toog jaarale ko ci xarala yu yees yi nga teewee conseil des ministres bi amoon démb benn fan ci weeru avril ci atum 2020 ak dàq bi nga xam ne moom lañ dàq app bi nga xam ne ci la ndongo yi waroon delluwaat ci école yi ak université yi njiitu réew mi daf ci jàppale ministre éducation nationale ak enseignement supérieur yi nga xam ne seen sàkkuteef la woon bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ba tey ngir jàppale daara yi nga xam ne dañoo méngoog jamono nekk ci mim réew njiitu réew mi jël na luy tolloog $800 millions jagleel leen ko ngir jàppale leen ko ci wàllu dund ci beneen wàllu wa it suñu naataangoo yi di ñu xamal Macky Sall am na carte blanche bu assemblée nationale assemblée bi nga xam ne démb dañ doon wote li ñu duppee loi d'habilitation li ko tax a jóg mooy gën a dëgëral doole njiitu réew mi rawatina ci xeex bi ñuy xeex coronavirus bi moo tax it Dakar Times ni Macky Sall assemblée da ko gën a dooleel ci wàllu Covid-19 député yi nga xam ne tolloon nañu ci fanweer ak ñaar ñun ñëpp a wote bile loi moo tax it waa Vox Populi ni Macky Sall daal fi mu toll nii muy buum di buum nii ndax doole bi mu amoon dollil nañ ko ci doole assemblée nationale ci diirub ñetti weer ñu wax ba tey ci loi d'habilitation boobule nga xam ne mooy tax ba njiitu réew mi mën a jël bépp mesure boo xam ne loi moo ko waroon jël jëmale ci wàllu Covid-19 les Échos bind ci seen xët bu njëkk ni Abdou Mbow sowe na assemblée nationale moo tax ba ñu indi ci yenn coppite yu am solo jëmale sàkkuteefu ministre de la justice yoo xam ne merloo woon na ñu des ak Abdou Mbow ak waa 24 heures bu dul woon Abdou Mbow lambay ñaaw waa Tribune di waxtaane wàllu état d'urgence ak vote bu ñu doon wote loi boobu ñu duppee d'habilitation nee na Macky ànd na ceeg ku jégi couvre-feu bi moom yokkaat nañu ko ci ñetti weer yu ñu jëm loi boobule ku jégi ak majorité bi ànd nañu ci bu baax a baax wot boobu ñu doon amal ci assemblée nationale mi ngi am ci jamono joo xam ne suñu réew jege na 200 cas ak fukki cas yu yees ak juróom yi nga xam ne moom lañ nemmeeku démb réew mi am na téeméeri malade ak juróom ñeent fukk ak ñett ya ñoom jot nañ cee wér kenn ñàkk ci bakkanam keneen koo xam ne it da ci sonnoon lool ñu delloo ko ci réewam ñi nga xam ne ñoo amee doomu jàngoro boobu ñu ngi toll ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom libération ñoom bind ci seen xët bu njëkk tey jii docteur Amadou Samba li ñu doon xaar ci moom mu wax dëgg bi mujj na kaa wax suñu naataangoo dellu si kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci PV bi nga xam ne daal tax na ba suñu naataangoo yi ni kii daal bu ñu juguloon ci moom fi ñu jëm ak moom ndox amu fa ki ñuy duppee docteur Amadou Samba ñu ngi koy toppee juróom-ñetti délit Direct News si mbir moomu la jox si kàddu Abdoulaye Diouf Sarr muy leeral ne ñi nga xam ne ay faussaires lañ leen duppee bépp secteur boo dem di leen fa fekk li tax mu porter plainte mooy ngir yoon def liggéeyam mi ngi leeral ni nag docteur Amadou Samba boobule mësul am autorisation ministère bi l'enquête ci xët bu njëkk def nataalu ki nga xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu infection du professeur Moussa Seydi boo xoolee ba xool daal mooy suñu wéeruwaay fësoon na lool ci jamonoy jàngoro Ebola ci xeex Covid-19 bi la it professeur Seydi moo ca jiitu enquête di ñu xamal ni li ko jaaxal ci professeur Seydi mooy dal gi mu dal ak lu mën a am teg ci it ne wàllu arts martiaux saf na ko lool Le Soleil ba tey ci wàllu jàngoro coronavirus bi di ñu xamal ne Macky Sall li ko soxal mooy mu gën a defaraat yeneen i garab yooyu garab nga xam ne ñi nga xam ne dañoo amee doomu jàngoro bi te ñu leen di faj fi mu toll nii yittewoo nañu ko lool. ñu jeexale ko tàggat yaram door ko ak waa SAD di ñu waxtaane wàllu gaynde yi nga xam ne ñoo nekk ci équipe nationale waa SAD di ñu waxtaane ci nga xam ne mooy Kouyaté poste boo ko teg mu dem rawatina fi mu teg tànkam teggiwu ko ba tey jilee jot nañ ko woo ci équipe nationale ci juróom benn fukk ak ñaari yoon dugal na ñaari but am na ñaari passe yoo xam ne jot na ko def te mu am solo lool SAD di ñu xamal ne kii di Pape Diouf nekkoon patron wu OM jébbal nañu ko sunu borom démb ci sëggu Yoff yàlla na ko suuf seddee ñu jeexale kook waa sunu loom ci sàkkuteef bi ñu amoon ngir Luc Nicolaï yoon teggi ko loxo nag yoon googule topp leen ci Luc Nicolaï des na ci kaso bi ak dàq bi ñu dàq bàyyi ki nga xam ne mooy Luc Nicolaï bu ñu moyul bile combat dañu koy dàq lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay